yomb leen yéen ñu def loolu waxtu yi nag buñ ko seetee ñi nga xam ne naan la gàtte ñu taxaw lu foofu bu fekkee ne am na ay laaj ñu dem ci tuuti bu amul itam rek ñu ñaanante fii yàlla def na sax laaj yi bëriwul ñu toog tuuti rek ci diglu ko ginnaaw bu ñu gërëmee conférence bi di Serigne Sam ci conférence tasawuf bi mu nu defal yëg nañu bu baax a baax njëriñ li nga xam ne nii waxtaan wi am na ko ndax ñaari waxtaan rek moo am waxtaan wi nga xam ne nii dafay jóg ñu di ko waxtaan ak jëmmu doomu aadama bi ak waxtaan wi ñuy waxtaan ak ruuxu doomu aadama ruu nag ñun ñëpp xam na ni mënul yëngu boo gisee tekkee rek ci saal bi tekkeeral mooy ruu yi la Serigne Sam doon waxal te ruu moom du yëngu bu ñu waxoon ak yaram yeeg bànneex yi ba tey dañ nañu miir yi waaye nag war nañu sédd toujours sunu ruu yi rawatina kul giru ci tariqatu Seexal Xadiim mi nga xam ni lépp dafa tuuti woon fi moom lu askanoo ak yàlla rek moo rëy fi moom te doomu aadama ruu képp moo askanoo ak yàlla ci jëmmam leneen li ci des lépp suuf la askanool moo tax bu ñuy sédd cër bi nag cër bu mag boobu nga xam ne moom la Seexal Xadiim doon liggéeyal war nañ koy sédd ëppal ko kon waxtaan yi nga xam ne nii ruu lay waxal war nañ koy bari te xaw a néewal nag waxtaan yi nga xam ne nii moom yaram rek lay waxal nuy tëbaka dal laaj bu njëkk bi dafay laaj ni waaw doomu aadama bi def lu ko yoon reye te mu nekk fu mel ni réew mii nga xam ne nii yoon doxu fi di reye waajoojee rëccandi di defaat ginnaaw ba jëfu yiw fan la yiwam woowu di tegu ak waroon googu ñu ko waroon a rey loolu mooy laaj bi njëkk bi nga xam ne nii mbokk laaj na ko fi beneen laaj bi ci des dafay laaj ni dafa dégg ñu ni Serigne Touba da daan tere ku firi alquran te mu gis ci réew mi ñu bari di firi quran muy laaj ndax ba mu ko tere it dafa am ay sart bopp yu nit ki war a matal soog koo firi te ñooñu kon matal ko am ndéet ñaari laaj benn bi dafay laaj waaw kooku nga xam ne dafa jëfoon loo xam ne yoon rey na ko ni ko sharia tërale moo di koo xam ne kii sëy na ba noppi dem mooy jàdd yoon nga xam ne bu ko defee lii tax yoon rey ko moo di benn ñeenti seede taxawal seede ko wala moom ci boppam mu def li atiraaf waxal ko boppam ñeenti seede yi am nay charte na ñëpp di góor na ñëpp di gor na ñëpp di mukallaf nañ ko gisandooy ci benn jamono te bu kenn ci ñàkk matal melaw maanaam kenn ki ne damay ñëw fekk muy pare day génn wala dama fay fekk muy def ni na ñëpp jàlloog moom ñu misaal ne ni kuur gi ci gënn gi bu ko defee bu ko ñooñu ba noppi ñu nangoo dem ca akim ja misaal noonu taxaw ba matal seede si bu ko defee kooku yoon rey na ko dañ koy def raj mu dañ koy sànni doj lapidation ba mu dee wala ku nekk xam ne ne loolu moom jafe na seede yooyu jafe na bu fekkoon ne ñett yi ñoo ko gis itam kenn ki ñëw ne man day dama fekk ñu pare wala dama fekk nangam ñett ña ko wax ñu dóor leen maanaam géttanub xaste dañ leen caw ku ci nekk juróom-ñett fukki yar ni leen da ngeen a xaste ne leen fen ngeen kon mu ngi mel ne loolu dañ ko wax luwul ki nga xam ne nag moo dikkal boppam ne moom def na ko moo xam dafa tuub ba jàjju ba tiit bëgg bàkkaaram wàcc mu ñëw waxal ko boppam kooku moom yuxadul mukallafu bi iqraarihi mukallaf daañu ko jàppe la mu tuddal boppam gis ngeen ci jawharu nafis ci sëñ Tuubaa waxee ne sallallahu alayhi wa sallam mu naan qad kaana zaahiban wa jaahu rajul fa qaala qad halaktu yaa xayra rasul qaala lahu lima fa qaala inni zanaytu muhsanan bi hamdin minni bi amdin minni قال له الناس يرجموك ثم دعاهم فقتلوا إسبوعين وبعد ذلك تبعه شخصان لرجل مرجوم يقتابان حتى أتى جيفة عير فعله فوقف فلا عليه الله ما استشرت فقال يا زاداني كلا زي حلف من gën a gàtte moo di ne
ki ñëwoon wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko man de alku naa mu ne lu tax mu ne ko damaa jàdd yoon fekk ma sangiwu woon sallallahu alayhi wasallam jéem na ko yërëm ba tàyyi ngir bëgg mu dellu gannaaw moo tax mu bëgg ñu rey ko ndax yoon loolu la ci wax mu dal ne ko wool nit gaañ ñu woon ñu ñëw ñu daal di koy rey biñ ko reyee ba noppi yonent bi dem am ñaar ñu ko topp di jëw waa ji nga xam ne dafa defoon loolu ba ñu àgg ci mbaam mu medd mu ne leen lekk leen kii mbaam mu medd mii waa ji ngeen di wax de séen naa ko mu nekk ca àjjana di diri ay malaanam bokk na ci jigéen ji ñu reyoon itam ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne tuub na tuub goo xam ne bu ñu ko séddale woon waa dëkk bi ñëpp mucc ndax rëcc gu metti rek waaye nag daf fekk ne lii war a tax ci yoon rey ko moom mooy mu dikk ne def naa wala ñeenti seede yooyu ñu waxoon ne lu jafee am la daanaka mësula am wala dana néew ñu taxaw ne kii kat noo ko fekk muy def nii booba la ko yoon di rey nga xam ne kon sallallahu alayhi wasallam teewul mu wax ne képp koo ci xam ne kii yàlla suturaal la suturaalal sa bopp maanaam boo jàddoon ba jaar foofu it ñeenti seede yi ku ne xam ne jafe na moo xam gis nañ la wala gisuñu la wala ñu ko gis matal nañ sàppe wala mataluñu ko nga boo suturaalee sa bopp yoon reyu la waxuloo ko yoon reyu la bu la yoon reyoon itam nag te kenn reyu la itam yow weesu woo jaam boo xam ne def na loo xam ne dañu ne ñi fi taxawal sharia sant nañ leen ñu def ci lii ñooñu defuñu ko yow ci sa bopp boo tuubee yàlla mën na la koo baal li nga fi defaat lépp ci lu baax itam yàlla mën na koo nangu ndax tuub moom ñetti sart yi rek la am bu ñetti sart yi dajee ne la wóor ne nangul nañu la moo di na nga réccu ni waajoo ji defoon na nga fas yéene dootoo ca delloo ci mukk sa girub dund li nga defit na la naqari lool bu ko defee baal nañu la li nga fi jaamuwaat yàlla yépp sa bénéfice la ndax bu sooboon yàlla ñeenti ñi taxaw wala nga dem xamle ko ci sa bopp nga wax ko ba yoon rey la ñu rey la te bu ko neexee du la baal ndax mbaa moom ci loxo yàlla rek la ne bu ko neexee mu baal la bu ko neexee mu bañ laa baal lii moom teg ki yoon lu yoon tege rek la ne nañ ko def mooy li ci war sañuñu koo bañ bu sart yi matee rek war nañoo def loolu moo xam nag yàlla ci biir yàllaa ko xam bu la baalee bu la baalul naka noonu nit ki loolu dafa génn sharia ndax sharia moom baal ak ñàkk baal du affaire am loolu affaire yàlla la ak digganteem ak jaam bi kon buñ ko réyul itam jaam la boo xam ne rek mu ngi ci kaw suuf yàllaa xam lam ko bindaloon ëllëg bu dee texee di ak lam ko bindaloon ci wërsëgu jaamu yàlla bu ko defee te yàlla nangu na ko rek kon li ci ci sant sharia mooy na ko def rek loolu kon mooy tontu li jaam bi daal bu ko yoon waroon a rey te reyuñu ko it mën naa am sax yoon reyu ko ndax ñeenti seede taxawul wala moom dafa istiraaf wala bu ko yoon wi reyoon itam te reyuñu ko rek déewul kuy dund nag yaa ngi ci kaw suuf jaamu yàlla la war da nga war a jaamu bu ko neexee bu neexee yàlla mu nangu ko ne keneen bu ko neexee mu bañ ko nangu ne keneen ñaareel bi mooy lan firi alquran borom basira yépp nga xam ne xam nañ luy alquran xam nañ ne lu diis la lu foor a foor la ndax sallallahu taala alayhi wa sallam bi lu fi nekkee lépp buñ masaan wax lu jëm ci alxuraan di ci xuus daf daan mer ba mer mi feeñ ci jëm bi naka noonu Seydina Omar benn waaye mat na koo laaj maanaam ñaari aaya yoo xam ne dafa mel ne ñu contradictoire maanaam ñu mel ne dañoo wedden def tanaqud mu daal di fab dura bi dóor ko ci bopp ne ko kenn digalu leen loolu dañ leen a digal ngeen topp li ñu leen digal bàyyi li ñu leen tere li ñu leen sant ñi nga xam ne ci saaba yi am na yennati aaya yoo xam ne yii waxtaane nañ ca ay ñennat lañu du ñëpp waaye yonent bi ci boppam sallallahu alayhi wa sallam saxal na ne amul wenn xaraf ci arafi alquran lu dul am na biir ak bitti alquran dafa am biir ak bitti biir boobee amati biir beneen biir ba am biir ba muy juróom-ñaari biir juróom-ñaar sax mën nañ koo wax te fekk nammuñu lim bi ne juróom-ñaar rek la dañoo nammuñu lim bi nga xam ne mooy juróom-ñaar dañoo nam rek baril gi loolu lépp nag jaam ñi xamuñu ko ndax sayiduna abdullah ibnu abbas nee na allahu alladi xalaqa sab'a samawati wa min al-ardi mislahunna yatanazzalu al-amru baynahunna li ta'lamu anna allaha ala kulli shay'in qadirun wa anna allaha qad ahata bi kulli shay'in ilman aaya jooju bu fekkoon ne firi naa ko kon ñu dagg sama baat sama bopp Ali Zeynul Abidina nee na sama xam-xam day la ci gën a am solo danaa ko nëbb ndax du ma ko feeñal ndax damaa bañ boroomu réer gis ko dugg ci fitna te lii may wax sidna Ali ne ko njëkkee woon digaloon na ko Asan ak Useynu bari na jawharu xam-xam boo xam ne bu ma ko waxoon ñu ne ma yow da ngay jaamu xërëm te kon ay jullit yu gëm daañu daganalal sama deret
te kon la gën a bon la ñuy def te defe ne lu baax la kon alquran nëbb na lu bare lu mu xamul imam Malik bi ñu ko laajee istawa ala al arsi baatu istiwaaw rek dafa ne al istiwaaw maalumun wal imaanu bihi waajibun wal kayfiyatu majhulatun wa sualu anhu bid'atun istiwaaw ni suñu borom waxee ne def na istiwaaw bi ko doomu aadama yi firee mooy yemoo mooy nii ma toogee ci sees bi ñu ne yàlla loolu jomb na ci moom te mu ne toog na ca aras maanaam ca fauteuil ba nan la ca toogee loolu lan la imam Malik ne leen l'istiwaaw ci boppam lu ñu xam la gëm ko war na bépp jullit laaj ko nag bidaa la meloo ko yàlla defee lu ump jaam ñi la kon wane na ne alquran ay lënti jaam ñi rek la ñaareel bi Abu Hurayra nee na jëleel naa leen ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ñaari mbuusi xam-xam menn mbuus mi yullil naa leen ko ñi ci def bu ma ko yulli woon ñu dagg kii sidina Aliyun nee na laqad adxaltu lisaani fi fami fanfatahat li alfu baabin min al-ilmi fa haqqi al-ma'budi law wudi'at li wisadatun jalaytu alayha la hakamtu ala ahli at-tawrati bi tawrati wa ala ahli al-injili bi injili wa ala ahli hadha al-qur'ani bi qur'anihim dugal naa sama lamiñ ci sama gémmiñ junni bunti xam-xam ubbikul ma giñ naa ci xaq li ñuy jaamu mooy suñu borom ne buñ ma tegaloon njeganaay ma toog ci danaa atte waa tawret ci seen tawret waa linjil ci seen linjil waa alquran ji ci seen ñooñu alquran giñ na ne su fekkonte ne amoon nañ ci ndigal fatihatul kitab rek dana ci sara lu diis ñeen fukki gëléem gaañ nga xam ne dem nañu ba xam riche googu alquran riche ak kumpa yi ci suñu borom dajale ak kaawteef yi daañu ko ragal googu ñu koy ragal ndax ragal gi ñu ragal suñu borom ak ragal waxal ko lu mu waxul ak ragale wëlbati ay waxam wax ca loo xam ne bokkul ak la mu jublu ak ragale wax loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf caa taxaw lu woon dugg ca tax na ñu ragal firi alquran ba tere ko ñu àndal loolu yàgg na yaatu na am na ci ulama yi ñoo xam ne nee ñu alquran lettre la boo xam ne dafa jógee kaw asamaan wàcc ci kaw jaam ñi digal leen tere leen kon war nañoo xam lim leen digal ak lim leen tere ba tax na kon war nañoo firi alquran ñu ne alquran nag ku ko firi foo koy sukk ak fan nga koy jëlee gannaaw alquran ab junj la te suñu borom nee na ayatun muhkamatun hunna ummul kitaabi wa uxaru mutashabihatun alquran wàcce nañ ko muy ay aaya yoo xam ne muhkama la muhkama ulama yi wuti nañ ci daan ko wax nan la demee ak yeneen yoo xam ne dafa lënt te yu lënt yooyu kat mooy ndeyi téere bi kon yu lënt na ko jaam di xamee ba di ko firi ñu ne alquran di niñ ko firee nii la yenn ci yenn waxi sayyidatuna Aïcha lu war a mat toll ci fukki aaya ak nangam yoo xam ne ci sayyidina Ali lañ ko jëlee yenn te aaya yoo xam ne ci Abdullah ibn Abbas lañ ko jëlee nga xam ne Mujahid taalibeem na ak Ata